salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñaan yàlla weer wi jub si di weeru Ramadan ñu dal ko ci bismillahi rahmaani rahim mottale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin te li nga ci def ci xeeti jaamu yàlla yëpp yàlla nangu ko kon ñu dellu si tey di mottali liggéey yi ñu tàmbali woon muy waxtaane rek jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te jamono benn weesu mu waxtaane woon ak mu dem waxtaane leen ci ay jikkoom waxtaane leen ci ay wax yu mu daan wax te ji ñu dëkk kon di tàmbalee ci ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bu làqoo ba wuy ci borom xew-xew yi te am loolu sax du gudd waaye dañ ci jaar rek tudd ci tuuti la ca des mooy soxnaam yi mu bàyyi kenn ku ci ne danañ jaar ci aw turam wax dara ci ay jikkoom ba gis mu doon roy teef ci jigéen ñi ndax yonent bi li ci alquran wax mooy laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana bi mu doonee roy teef nag te yàlla yabal ko ci ñaari liji bopp yi muy nit ak jinne yabal ko ci góor ak jigéen ba lu mu ci diine ji rek bu nee góor ni jigéen inna al muslimina wal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati amul lenn loo xamante ni yàlla bu ñu ci wax ak góor ñu ci wax ci ak jigéen ñi kon bu ñu andee soxna yi yonent bi yooyu sunu mbokk jigéen ñi kon danañu am royukaay yi mën a royee ñoom itam loolu mooy sababu ñu bëgg leen a tudd kenn ku ne ci ñoom andi jikko yi ak lañ cay dégg xam nga ni yonent bi lu mu fi jógee ba noppal nag ba mu leer mu tàmbalee siiw ñi ni noppalu na ñi ni mënta nekk ku sëñu caxeel loolu ak nit it jamono bu ñu loolu ci feeñ nit moom fu mu mën a toll ci ay daraja rek dafay nekk ci biir cadre doomu aadama nit boobu moom la Omar ibn Xattaab feeñal mooy bi ñu nee yonent bi noppalu na dafa génnee jaasi ni képp ku wax ni faatu na dinaa dagg sa bopp sama jaasi ndax yonent bi du faatu mënut nekk daal nag ñoom Musaa defoon dem ab diir di deeyaale ak boromam noonu la yonent bi def waaye dañu del siwaat bépp naa fekk bu daan wax ne faatu na dana rey bu ñu bi nekk di wax jooju Abubakar ñëw ba mu ñëwee jàll ba ci nekk yonent bi sam mu muri ko daal di koy fóol daal di koy muuraat daal di ñëw ci biir mbooloo mi taxaw fekk Omar taxaw mu ne ko Omar toogal waaye toogul Abubakar daal def xutba bu gàtt te làmb lu bari dafa wax ni man kaana ya'budu muhammadan fa inna muhammadan qad maat wa man kaana ya'budu llaha fa inna allaha hayyun laa yamut ñi nga xam ne daal bis ni ki tey ku daan jaamu Muhammad nga xam ne Muhammad faatu na bis ni ki tey koo ci xam ne yàlla nga daan jaamu nag nga xam ne yàlla kuy dund la te du deewam ko dañ fay ayab wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibayhi falan yadurra allaha shay'an aaya boobu mi ngi wàccoon ci xareb Uhud bañ dikkee déclaré ba Ibnu Qima waxee ni rey naa Muhammad bañ ñenn ci jullit yi seen pas-pas xaw a daan ñenn ñi daw ginnaaw biñ demee ba xam ne yonent bi faatuwul ñu daje ci moom ginnaaw bi la yàlla wàcce aaya yooyu di ko dalee ci kaw jullit yi di leen xamal ne Muhammad kat du dul ab yonent te ay yonent jaar yi njëkk ko bu faatoo bu dee mbaa ñu rey ko ndax da ngeen di dellu ci la ngeen nekkoon du naa ci yëpp ku ko ci def doo wàññi yàlla dara aaya boobu ni ko Abubakar pare Omar nag wax ne dafa mel ni tey jii la aaya di wàcc ñu daal di nekk ci jaaxle gi nag di jaaxle daj kap saxaaba yi mbirum xilaafa gi it
foofee wax nañ ne tàmbali nañ werante nañ ku war a wuutu yonent ñii ni muhaajiroon yee ko war a wuutu ñii ni lansaar yee ko war a wuutu muhaajiroon yee ne ñun ñoo ko jëkk topp ñooy ay mbokkam kon wuutu ko ka koy wuutu ci ñun ñi la war a bàyyi ko lansaar yi ni ginnaaw dañ ko mën a xalaatoon ci ab dëkkam ba mu jógee fa ñëw ñu fat ko ka koy wuutu ci ñun la war a bàyyi ko lii am na dëkk ñuy denc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye ginnaaw bi yàlla def tawfeex ñu dëppoo ci Aboubacar war ko woon wax nañu Omar moo njëkk a jaayante ginnaaw bi magi saxaaba yi ñëw ba lépp daje ci kàddu Aboubacar war a doon xalifa yonent rek yonent bi foofu ñu ko bàyyi ci nekk ba saxaaba yi dem di ko jullee kenn par kenn di ko jullee ba mag ñi jeex jigéen ñi ñëw jullee ba xale yi sax ñëw fekk ko jullee mu nekk fa altine yendu ba ngoon def ba talaata ci guddi nag lañ ko denc mooy keesu dajoon kapp ñëpp yëg ko léegi nag mu bàyyi fi ñaari mbir yooyu ma waxoon ci ginnaaw muy alquran ak sunna bàyyi fi saxaaba yi di ko leer noonu mu bàyyi saxaaba yi di ko leer noonu def ay futuhaat pour dina war a àgg ñu àggale ko fa noonu la fi bàyyee juróom-ñeenti soxna la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi muy ak jagle bu ko yàlla jagleel mën nañ ni kon yonent bi dencal na fukki soxna ak benn juróom-ñeent yi fi leen bàyyi mu mel ni limu soxna yooyu nag doon na wax ju bari ci ñi noonu diine wax ju bari wax nañ ko ci di dal ci kawam jaare ko ci soxna yooyu am na ñuy wax ba naan kooku nitu bànneex la woon waaye nit ku jëm ci yàlla doo takk ay jabar yu bari te Muhammad ay jabar yu bari képp la fi bàyyi lépp am na ay noonu islam yi ko wax waaye ñooñu ku leen di tontu da ngay wax rek ñu yonente bi bi muy doon gone ba ni mu amee juróom benn fukki at ak ñett di fi jógee ku ko xam rek ci ak fegu nga ko xam ak sori gum sori mbiri bànneex kenn mësu ko gis mu jóg peñe boppam ni dafay seeti xale bu jigéen kenn mësu ko jóg bés mu waaj ni dafay dem këri jigéen ngir waxtaan fa loolu ña ko xam ci ak njëlbeenam ba ci ak mujjam loolu lañ xam ci moom damaa xamul nag baa bu nekk ca Europe mbaa mu nekk Asie teen rek di jëfandikoo xelam ak xolam di bind xëy na sax bu jëfandikoo xel dina ko teg ci yéen waaye ab xolam lay jëfandikoo di bind di dal ci kaw yonent bi di wax lu ko ne mu waxaale ma ko waaye ña ko xam dund ak moom rek lii lañ xam ci moom kenn mës a dégg ñu ne yonent bi daana dem ci fawukaay kenn mës a dégg ñu fekk ko ci béréb bu ñu naan sàggar kenn mës a dégg ñu ne ànd naa ko jigéen jum denc loolu mës a dégg ci histoire tàmbali ci ak daw ba ci ko kon loolu noonam yëpp jamono teelo ñoo gën koo noonu ci adduna bi tuumu yooyu moom kenn ci ñoom mosu ko xëpp te ñoo gënoon a xel ci xam lu koy manqué ba wax ginnaaw nag ñooñu xam lu koy manqué ba wax ko képp moo leen ñoroon ñu dund ak moom ba mu jógee fii te loolu mosuñ ko xëpp kon keneen ku ñëw di ko xalaat di ko wax mën naa am da ngay manqué sa bopp sax soxna yooyu ki mu jëkk denc mooy soxna Xadija buntu Xuwaylid muy soxna si mu jëkk denc bi mu koy denc moom yonent bi mu ngi toll ci 20 at ak juróom soxna soosu it fekk am na borom kër jëkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba am ak moom ak njaboot borom kër ba nag ba mu faatu bi ko yonent bi denc mu ngi toll ci 20 at muy soxna si yonent bi toll ci 20 at ak juróom léegi li yonent bi yor soxna soosu it muy soxna Xadija tëkkul keneen teg ko ci kaw ba mu faatoo moom Xadija dëkk yonent bi di gàddaay bi muy faatu am na lu ëpp juróom benn fukki at yonent bi toll ci ñeent fukki at ak nangam lu jege juróom fukk kon yonent bi am na Xadija lu mat 2 fukki at ak juróom te dolliwu ci keneen ba ne Xadija faatu Xadija li muy doon mag nga xam ne bi ko yonent bi takk am na ñeent fukki at moom la gënoon a sopp ci ay soxna moo ko gënoon ci ay soxna su fekkee gi nga ko sopp
dem na ba soxna si xaatu lu yàgg ba mu yor yeneen soxna waaye dafay tudd Xadija lu bari di ko fàttaliku ba fiiraange sax daana dugg ci seeni xel ci lool soxna Aysa day wax ni yonente bi daawul xaw a génn kër gi te tuddul Xadija tagg ko ay wax na benn bés am na benn bés mu dégg mbokkum Xadija mu wax xëy na rakkam loola magam yonente bi daal ci xoko leen saa bu waxee daf ñu fàttali Xadija sama xel daa dal ci Xadija soxna Aysa ni ko fiiraange duggee foofu nee na ma ne Xadija lu mu doon xanaa woon dara lu ak màggat boo xam ne faatu na bu yàgg te yàlla wóotalal na la ko wóotalal na la ju ko gën nañu wante nar ñu ko déedéet wallaahi yàlla wóotalalu ma ku ko gën ndax ba ma nit ñi weddee la ma gëmoo ba ma nit ñi bàyyee la ma jàppoon dimbali ma ci alalam te booba ñu ñëpp xañ ma seeni alal te ci moom it la ma yàlla wërsëgale ay doom kon yàlla mayu ma ko ko gën loolu la yonente bi tontu soxna Aïcha radiyallahu anha lu mel ni toxel gi yonente bi amoon ci Xadija loolu ku ko xool da nga xam ne du cofeelug bànneex du cofeelug ab taar du cofeelug ak ndaw waaye jëmmi xelum Xadija ak jikkoom yu rafet ak ko matale ko leen ak jiitu gim jiitu nit ñi ci ak ngëm dum ya nut wooyu loolu yi mooy li sababoon cofeel bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am kon lana doon royteef ci jigéen ñu xam ni cofeel bi dox diggante góor ak jigéen du taarub kaw ak yam mas na ni taarub kaw nit dana ci sopp nit waaye bu boobaa loolu la ñuy tuddee ak modèle nga xam ne day mel ni lu romb rek di jàngeen waaye cofeel dëgg boo xam ne dalay topp ba ci sa biir bàmmeel la ko mën a may ay jikko lay doon kon soxna Xadija li ko may cofeel googu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay jikko yu rafet la yu mu ànd ak ñi gannaaw bu Xadija faatoo mu door a denc kañ wax as-Sayyida Sawda bintu Zamaa ñu wax Sawda mooy ñaareelu soxna bi mu denc ginnaaw bu Xadija faatu moom dafa doon koo xam ne moom itam borom këram ci ñu gàddaayoon demoon Éthiopie ci la bokk waaye dafa gàddaay ànd ak moom dem Éthiopie par soppi ku doon ab misraan bon fa misraan ba foofa la faatoo ba mu faatoo nag soxna si di Sawda wéet lool amul ko jaboote bu dee si waatee ci ay waa këram mën naa am ñu forcé ko ci ak kéefar te bu boobaa lor ju metti dana ko ca fekk loolu moo waral yonente bi sallallahu alayhi wa sallam féete woo ko denc ko ngir terale ko ci ngëmam gu dëgg ko mu gëm kooku kon dégg nañu ci ba tey ni jigéen war naa am décision boppam ci ak gëm nga xam ne du sukkandiku ci jëkkër jum àndal jëkkër ja weddi du sukkandiku ci ay baay ak i ndey loolu Alxuraan joxoon nañu ci misaal ci soxna Sayyidatu Maryama ak Asiya moom la Alxuraan di junj ni daraballahu masalan lilladina kafaru imra'ata nuuhin wa imra'ata luutin kaanata taxta abdayni min cibaadina saalihayni fa xaanataahuma falam yughniyaa anhumaa mina llaahi shay'an wa qiila udxulaa nnaara ma'a ddaaxiliin ak yàlla dina jox jullit yi misaal ci soxna Noox soxna si Luut ñu ne nekkoon ci ron ñaari jaam yu baax waaye dañ leen a war ga mooy ñàkk gu ñàkk ànd ak ñoom ci pas-pas ba tax na ca waa sawar lañ bokk. daanaka wa daraba llaahu masalan lilladiina aamanuu imra'ata Firawna ñi nga xamante ne dañoo gëm ba tey yàlla dañ leen jox exemple ci soxna Firawna ci ni maanaam ñeneen yéefar yi la jox exemple ci ak kéefar ak ngëm mën naa juddoo ci biir kéefar lii mu jubloo woon jullit yi leen ak kéefar mën naa juddoo ci biir ngëm. wa daraba llaahu masalan lilladiina aamanuu imra'ata Firawna
إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين ومريم ابنة عمران التي أحسنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتابه وكانت من القانتين ñu doxee ñaari misaati ni soxnas Firawna naa ngi nii doon ab silwatatu kii doomu Imraan la te bàyyi ab yëfar la mu doon ab silwixatu kon léegi loolu mooy li yàlla wax ne yuliju layla fi nahaari wa yuliju nahaara fi layli soxna si it foofu rek la muy borom këram la àndal ci ak ngëm ñu dem Éthiopie mu fàttu ko doon nasaan faatu fa moom mu déggu ci ak ngëmam ba yàlla terale ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc loolu rek ñu jubloo joxe misaal ci ni kon jigéen war naa am gis sama boppam ci ak ngëm ba du sa xool baay du sa xool borom kër bu ko wax dund ak ngëm mbirum yàlla la moo xam ne yàlla mooy seet ku ko neex mu tàbbal ko ci xolam gannaaw ba mu ca tàbbee yéen nag sa gis sama bopp moo ko jàllale. soxna Aïcha doomi Abubakar mooy ñetteelu soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom di ko Yonent bi dañ ci ñuy toll ci juróom-ñeenti at boobu Yonent bi am na juróom fukki at ak juróom wala jóge na juróom fukki juróom mel na moom la Yonent bi denc ci ab jànq mu mel ni góoram léegi Yonent bi doxalee digganteem ak Abubakar su dara lu ak pay gum ci ko fay ci ànd gu rafet gi mu ànd ak ci dundu àdduna ndax Abubakar mooy ki xaritoo woon ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëkk nu boobu gi di ñëw ginnaaw bu nu boobu ñëwee dëggal gum ko dëggal ak set xam gum xam ni mosu koo xam ci ay caaxaan tax na lépp lu Yonent bi sax ba am sax ñu yëngu ba bëgg caa am ñaatale Abubakar bu ñëwee dina waaye moo ko wax bu ñu mu ni ko wax dëgg kon dëgg ba tax ñu di ko wooyee as siddiq nag martaba bu kawe la ndax alquran bi ne min annabi ulaa'ika llaziina an'ama allahu alayhim min annabiyyiina wa siddiqiina la ci teg nga xam ne bi ambiyaa yi jàllee siddiqoon yi ñu ci topp te mooy ñi dëggal ñi leen dëggal wax dañu daal di bokk martaba soxna Aïcha nag gi nekk ci ron Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni wasiila la aw yoon la ngir mën a tasaare sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jigéen surtout li aju ci wàllu jigéen surtout li aju ci wàllu jigéen la ca mën a jaare ci buntam tasaaroo foofu rek la mën a jaare ndax ñenn ñi ay mag lañ woon ñaw gi ko yàlla defaloon moom soxna si ak yeewute gi ak mën ngeen mokkal xam-xam dafa mel ne xekk ma boobu képp jar na mu nekk ci ron Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mën a tasaare dégg ba tax na Yonent bi tàgg na ko ndax aw tàgg féetewut kaw ni jël leen seen genn wàllu diine ci jigéen su xees yi xuzu shatra diinikum min haadihi al-xumayra jël leen seen xaaju diine ci jigéen su xees yi magi saxaaba yi ñu ci bari ci magi saxaaba yi daanañ ñëw di laaj soxna Aïcha benn ci atte yi nga xam ne dañoo di lënt te muy yoo aju ci mbirum jigéen mu mel ni comme Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc gum denc soxna Aïcha mu toll ci juróom-ñeenti at moom mu toll ci juróom fukki at moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu am na ci loolu bii ñu toll nii nga xam ne lenn ci bindkat yi tubaab yi dañ koy bind di ko ñaaxlu sax di wax ne léegi maanaam gone wërt sëy ak mag mu toll noonu di wax ay wax muy ñenn ñi ñu tudd ay mustasrixoon nga xam ne loolu mu dañ koy garaaw di wax daal léegi mag moom juróom fukki at daal di dem ci ab jànq noonu loolu du wër maanaam di ko dàq waaye am na beneen mustashrek bu ñu wax produit boo xam ne moo leen tontu li mu leen tontu mooy dafa wax ne Aïcha lu muy doon gone amoon na ci ak ñaw ak yeewute ak kawe goo xam ne kawe woon na ci moo dem jigéen ñi nekk doon léegi ñu gis ne ñun dañoo am ay sukkandikuwaay mooy alquran ak sunna Yonent bi lañu yàlla xool roy loonu léegi doonte am na par benn ci bindkat yoo xam ne bu ñu bindee sax seen moroomam bindkat mu mel ni ñoom moo leen di tontu ñun loolu suñu yoon nekk ci li ñuy xool mooy soxna Aïcha
genn wàllu diine ci moom dañ ko war a jël te loolu dafa laaj kon mu doon gone ndax mag dafa am yeneen occupation yi nekk ci moom yoo xamante ne mën a mokkal ni moom du ko def loolu dafa mel ni bu dee fii ci biir yoon murid yi ñu dund ñun doxin woowu rek la sëñ bi laa daan jël di ko dox daanañ gis mu jël gone goo xam ne bu ko mayee ñëpp lañ naan ndax tuuti waaye bu mu tuuti waaye fekk ne am na sukkandikuwaay bu mu ko sukkandikoo ngir ginnaaw yonent bi sam moom lañ may ku toll ci juróom-ñeenti at moo jaawal sax juróom-benn at la am bañ fenn muy loo xam ni royukaay la ci ñun pour ñu xam ne jigéen waras na ko teel a bàyyi xel tut ci ay mbiram teel ko maye ndax loolu lépp li war a fi wax naan jigéen du te day raw léegi te jigéen li gën a waloore si moom mooy mu nekk ci néegub sëy bu muy sëy nag léegi yow lañ lay sa tànn loo yow mi koy maye yow mi waajuram mooy na nga seet fan koy dugal na doon koo xam ni diineem doy na la ndax yonent bi dafa daan wax ni jigéen dinañ ko takk ngir ñeenti mbir ngir ab taar wala ngir askan moom bokk wala ngir alal jum am wala ngir diine jum am léegi nag mun la yow na nga fexe ba jàppal borom diine léegi yow mii di maye xale bu jigéen bi it xoolal jëlal ñu fi safaan ko booy maye sa doom itam des na may nit soxna ngir ni tabax na kër gu rafet ak moodu la mi ngi dem Italie ñëw des na ko may ngir ni nangam waaye nag seetal ka ëpp diine ndax loolu moo ëpp moom bul xool personnalité bi bul xool alal jum am bul xool dara xoolal diine boo xasee xool loolu nag ba joxe ko loolu moom bu amee juróom-benn at sax baax loolu nag lañ soxla ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko koy jox moom ab yonent nga xam ne jàngee na ci moom ba mu mën a wax ni jël leen seen genn wàllu diine ci moom waaye yow mi maye waati nag léegi xoolal ki ngay maye bu la doyee ci ay jikko lu ko nekk tuuti lu mu gën a tuuti mooy loolu war na ko jàngee ci jël googu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël soxna soo suñu toll juróom-benn at li muy jaxasoo mu toll ci juróom-ñeenti at te loolu sax xëy na am na ñuy historien yi bind di ko dalee ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne léegi loolu weesutul parce que juróom fukki at naa ngay jël ko am juróom-ñeenti at naa waaye ba fii mu toll nii mu ngi am ci biir société yi yu yees jamono bi toll ba fu mu toll nii aada la ci asien yi asi loolu aada la ko def ba ne ko tuuti di see mag ba fi mu toll nii ci penku Europe loolu mu ngi fay am loolu tabi ala ca Espagne ak Portugal ba mu yàgg too ba ci booru Amérique ba tey am na fa côté yoo xamante ne ba fi mu toll loolu aada la ci kon loolu mbir la moom yonent bi dafa doon ab jàngalekat jàngale ko ñu war ko ca roy léegi pap xale bu jigéen teel koo joxe te kam koy joxe doon koo xam ne boo ko joxee mu mën caa jàng ay jikko yoo xam ne mën na koo génnee tasaare ko ci biir société bi muy dund moom jigéen ñi loolu lu am solo la mu si bàyyi xel te jëm koo roy kon soxna Aysa moom mooy kii ci gënoon doon ba ne moom képp sax la jël ci ab jànq gannaawam la jël doone Omar ibn Khattab nga Xafsa moom dafa amoon borom këram muy faatu ci xareb Uhud gannaaw ba mu iddawoo ba iddañ jaamet la ko Omar doon gaaral Abubakar bëgg mu denc ko xaj na Abubakar tunduwu mu gaaral ko Usmaan bëgg mu jël ko gannaaw bu doomu yonent bi jëm yoroon faatoo gannaaw bi mu ñëw ci yonent bi wax ko ni ko man kat sama doom bi diwoo ko yoroon faatu ci xareb Uhud doon naa ci wax ak Abubakar doon naa ci wax ak Usmaan yonent bi ne ko Xafsa ku gën Usmaan dana ko denc Usmaan it dana denc ku gën Xafsa daal di koy ñaanal boppam moom yonent bi sant daal koy denc daal di fab beneen doomam yi bu jigéen bu ñuy wax Umu Kalsum may ko Usmaan loolu mooy Xafsa ku gën Usmaan dina ko jël Usmaan it dana am ku gën Xafsa kon loolu ba tey ñu xool rek gis nga mooy relation bi nga am ci diggante yonent bi ak saxaaba yi ko daan jàppale ñu mel ni kon diine ñu wax politique dafa doon baat boo xam ne la muy tekki
bu arab bu ne siyaasa li muy tekk mooy doxin mu rafet boo mën a ànd ak nit ñi jamono bu ne ngay xool li la encadré qualité bi nga xam ni wóor na ni fi nga taxaw mën na la see wóor jàllale mboolem mission yi nga bëgg kooku bokkul ak ka nga xam ni mbooloo mee ko bàyyi ci fi waaye bu ñu ko bàyyoon mu bàyyi loolu bokk na ci police bu rafet ñun la favoriser jël gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël doomi Abubakar jël doomi Omar ba noppi ginnaaw bu mu fi jógee ñu ñaar ñu wóotu ko wóotu goo xam ne dafa wuute wu ci ak doxin ba mu daan dox ku ne xam na ne bu fekkee ne léegi politique bu rafet am na loolu politique bu rafet te mënut a ñàkk lu mën a dox loolu nag léegi bu ñu demee ba ni politique mooy ay fan ak naa mooy politique yi xew loolu moom bu mu xamee baat bi sax di ko wér ci ku mel ne sax day mel ni ak kalaam dara lay teg waaye fekk ne politique ci ñun bu ñu andee baat li muy teg ci yaram ñu siyaasa taxawee bu rafet lay teg doxin bu rafet te mooy ànd ak nit ñi ci ànd bu rafet waxal lépp ak dëgg leen kon doxin boobu mu dox ci relation boobu mu dox diggante sama ñooñu ba tey am njàng la war a doon ci kilifa bu mu mën a sa diggante ci wàllam ndax loolu dafa mel ni danañ ko def fayee leen ko ci taxaw bi taxaw ci diine ji ak ñor gu leen ñor ak dëggu guñ ci dëggu soxna sa ca topp muy juróomeel bi di as-sayyida Ummu Habiba ram la ma ci du doon ni Abu Sufyaan yonent bi mu koy denc moom tam fekkoon na mu amoon benn xel ba ñàkk borom kanam mi bokkoon ci ñi gàddaayoon demoon Éthiopie ba tey moom Ummu Habiba moom tam dafa gàddaayoon ànd ak jëkkëram jooju jëkkër ji ba mu demee Éthiopie la daloon kële moo ko dal dafa daal di nasaraan moom tam bëggoon sax soxna si topp ko ci diine jooju waaye mu daal mu jàpp ci diine islam jooju ba jëkkëram jooju naan ci diine nasaraan jooju ci la faam bi yonent bi xamee loolu yi nag la yabal ndaw ca Najaasi yi ni ko mu labatal ko Najaasi yu ñaanal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc ko ba tey loolu ku ne dina ci xamee ni denc boobu yonent bi denc ko ku ne dina ci xamee ni ngëmam gu dëggu mu bëgg ko defal bëgg lam ñàkk mu xëyee ko lu ko mu fàttaloo moo war a denc bi waaye ku ne xam ne loolu lu denc bu bànneex lu denc gii di dox diggante ñu teg ku ne xam ne ñaareel ba Abu Sufyaan mi ko jóg ci ñi gënoon a noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la bokk ba tey doonam ngëm-ngëm gu dëggoo noonu gu tol noonu borom këram nasraan bëgg ñu topp ko ca mu gànt yonent bi fay gum fay soxna si ci takk ko ñaareel ba it jëm ko denc dana woyofal noonu gi doxoon digganteem ak Abu Sufyaan tey loolu bokk na ci politique bu rafet xam naa rek dañ ciy jaar yu gaaw xëy na bu beneen ne sax du ñàkk ñu leen doon tuqati kenn par kenn ku ci ne danañ ci mën a waxtaan indi ay ngëneelam waaye loolu lépp nag ay jamono yu ndax jamono ji moo yaatuwul dem noonu waaye dañ leen di indi dëgg li ci am soxna Ummu Salama moo ci topp Hind doomu Abi Umayya la kooku ci ñi gënoon ak ngëm ak jihaad ci la bokk ci ñi ëppoon ak ngëm ëpp ci jihaad ci jigéen ñi ci la bokk moom tam dafa gàddaay ànd ak borom këram dañuy Éthiopie ngir di rawale ji diin ci looy Xuraysh ñu dëkk gën a bokk gannaaw bi yëpp mu gàddaay ñëw Madina borom këram ñu ngi faatu woon ci xare bu Uhud moom itam yonent bi labat ko ngir denc ko lu yonent bi labate dañ ko moom soxna Ummu Salama moom mun yonent bi man day mag laa tey borom njaboot laa tey damaa fiir ñett yëpp daje na sama yonent bi ne ko bu dee mag bi maa la mag bu dee njaboot gi moom yàllaa ko war la bu dee fiiraange gi dinaa ñaan yàlla mu dindi ko ci denc ko lu yonent bi labate dañ ko moom soxna Ummu Salama moom mun yonent bi man day mag laa tey borom njaboot laa tey damaa fiir ñett yëpp daje na sama yonent bi ne ko bu dee mag gi maa la mag bu dee njaboot gi moom yàllaa ko war la bu dee fiiraange gi dinaa ñaan yàlla mu dindi ko ci kon kooku moom itam bu ñu xoolee danañ xam li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam denc ko mooy seen ngëm seen pas-pas da daan xool di leen terale loolu yi mu leen di jël kooku mu leen di juróom-ñaareel mooy Zeynabu bintu Jahsh kooku moom itam yonent bi daf ko denc ngir aada yi jaaxeel yu amoon mu jubloo yàq aada yooyu pour taxawal diine ndax Zeynabu ak Quraysh la maanaam ci waa Quraysh la bokk
borom askan wu kawe la doomu bàjjanu yonent bi Umayma bintu Abd al-Muttalib moo ko jur kon doomu bàjjanam Zeynabu Zayd ibn Haarisa moo ko yore Zayd ibn Haarisa ku ne xam na histoire am ni dañ koo jàppoon jaam biñ ko jàppee nit ka ko jënd bi mu ñëwee Xadija la ko joxoon kado may ko Xadija moom moo ko mayoon yonent bi sans bi mu ko mayee yonent bi mu nekk as ngóoram di ko liggéeyal ab diir ay waajuram dégg ñu ni seen doom jën jàppoon ca xare sàngam kat dégg nañ ñu ni ma nga màkk mbaayam ak bàyyam bu ndaw war seeni gëlëm ñëw ci yonent bi ñëwee màkk bi ñu ko wax yonent bi dañ koy dégg suñu doom moom lañ ñëwoon yéen def si ko yonent bi ni leen danaa ko woo mu leen tànnee ma boole leen ak moom ngeen dem ci dugub ak jot bu ma tànnee ngeen bàyyi ko ñu dégg lool bànn ko loolu bi xel ndax jàpp nañ ñu tànn mukk ak njaam ci ay waajur ñu woo Zayd mu ñëw yonent bi ñu ko xam nga ñi mën ko wax xam naa li ci sama bàyyi ci sama diw ñu ko dañoo ñëw di la jël si ma bëgg na benn nga tànn leen mbaa ma tànn mbaa nga tànn ba leen tànnee da nga dem ci dugub ak jot bu fekkee mën nga tànn ñu bàyyi ko xam nga ko li nga xam ci jikko yoo rek du ma tànn kenn ci sa kaw waaye jógee ñu ko yow moos yow ak njaam moo la gën a muy sëñ ñu bëgg laa yóbbu waaye fekk ne booba ñu boobu sax ak seegut waaye jikko ji rafet jëm xam ci yonent sansam moo tax mu gënal ko ay yëngu loolu maa ngi leen di daal ci loxoom ñëw ba ci kaaba bi ba waa Xuraysh si lépp teew mu ne maa ngi leen di seereloo ne Zayd ñi sama doom bis ni ki tey dana ma doon ma di ko doon daal koy boole ci biir njabootam te booba loolu danga noonu adapté nit ñi mu bokk ci sa njaboot ba booba dañ ko daan wooyee Zayd ibn Muhammad dañ ko daan wooyee lañ koy wooyee ba aaday doomoo nit bi yàlla bëggee mu jeex léegi Zeynabu bintu Jahsh mi nga xam ni dañ ko mayoon Zayd mu fase ko ndax may gi biñ ko koy may Zeynabu dafa gàn ndax day jàpp ni comme que waa Quraysh la bokk ci ñu gën tedd ci jigéen ñi di sëy ku jaam daal loolu ak maa ngi ci lay dem ci moom waaye fekk na yàlla it ñuy digle dafa jubloo nattu Zeynab ba xam fu ak ngomam tal ndax dina wéy dafa ñëw ñu dundee dundee ay xorante ci askan ak yëpp dina dafa ñëw pour dindi ko kon danañ la nattu ba xam ndax li nga wate yéen wala gën ci loolu la yonente bi gaarale Zeynab ñu ko maanaam dama laa bëgg a may sama doom yi ñuy wax Zayd seen bu lànk ñu xel xalaatu di am jomb lool it ngeen ne léegi moom fi mu bokk daal léegi ëppante naag muy sëyeeku jàmm bi loolu amee ci la ay alquran wàcc ni wa maa kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-xiyaratu wa man ya'si llaha wa rasulahu faqad dalla dalaalan mubiina yàlla wàcc ay alquran ni yemut ci benn jullit bu góor mbaa jullit bu jigéen bu yàlla attee akub yonentam ñuy tànn ci seen tànn seen mbir mënuñ caa mën dara gannaaw bu attee yàlla ñëwee ak yonentam daal di nag ku mu yàlla akub yonentam nag réer na réer nañ loolu moo waral Zeynabu wàcc d'accord ci ndigalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu may ko Zayd ibn Haris waaye may gépp nag teewul lu nekk ci ab xol yi dafa ñu xuta faxas donte ak ngëmam doon ko ci mu nangu ba muy gàntal wax yàlla waaye teewul la ne woon ci biir moom caaxaan ko dindi wut léegi relation yi seen diggante ñeexul ndax muy wax ak moom wax ñu tàngalee wax ak ñu di ko ayibal ci aw askan naa ko doon dara nangam naan ba Zayd mënatu ko dékku mu fase mu waxtaan yonent bi ba wax dëgg mënatu ma ànd ak moom léegi foog la mooy fas bi mu ko fasee nag yàlla digal yonent bi mu war a denc Zeynab moom ngir yàq biddaa boobu bi ñu fi amoon muy biddaa doomoon def ko sa doom ba tax boo sañee denc soxna biddaa boobu la yàlla jubloo yàq moo tax mu digal yonent bi mu denc Zeynab ñu naan ko Zayd ibn Haris tamay Zayd ibn ñu ko wax jamono boobu waaye même yonent bi sax bu ko yàlla digalee loolu am na ci problème parce que ci nit ñi rek xalaat na ni naafeq yi lu ne lañ ko wax ko defee yàlla digal na ko mu denc waaye tool mën na ci dina wax dañ ko du yàq am daram ci Muhammad denc na doon soxna si doom
loolu moo waral ay alquran di wàcc ne ko yàlla yonent bi ko wa taxsha naasa wallaahu ahaqqu an taxshaa dañoo ragal ne waaye yàlla gën a yee ci nga ragal ndax mi falammaa qadaa zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa likay laa yakuuna alal mu'miniina harajun fii azwaaji ad'iyaa'ihim idaa qadaa minhunna wataran léegi aaya boobu kon li ko sabab mooy ginnaaw bu ko yàlla jox ndigalul denc soxna si xalaat bi mu ci am ci ni nit ñi dinañ dal ci kaw moo waral aaya bi wàcc yonent bi xamoon na Zeynab bintu Jaas ngir bu am nga ne doomu bàjjanam te Zeynabu yonent boo ko gën la ay bëtam ni ko wala fi waxe bu ko bëggoon a denc ngir ak cofeel mbaa bànneex bu yàgg la ko doon def ba mu doonee ko kon lii ku xool da nga gis xikma bi tax mu denc ko moom tam nga xam ni du problème mu cofee nii nga xamante ne mooy am ci diggante nit ak lu ci nekk xikma waaw ñu aada doomu aada taabal dam la yonent bi jublu la yàlla jublu yàq foofu moo tax mu digal ko mu denc ko foofu la ginnaaw bi la ay alxam wàcc wane ni léegi fad'uuhum li aabaa'ihim huwa aqsatu 'inda Allah fa in lam ta'lamu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi d-diin booba lañ bàyyee wax Zayd bin Muhammad di wax Zayd bin Haaris ni ngeen xam ne kon seen suugal ñu nekk yéen waaye bu la leen wérati ci kan aji topp mooy Juwayriya bintul Haaris ibnu Abi Dayra kooku mooy juróom-ñetteel moom itam mën naa ne ba ko yonent bi denc jubloo naam ma xoli ay mbokkam ci islam rek moo tax mu denc ko ak liberté gi ñu ñàkkoon mu jox leen ndax Juwayriya ci Bani Mustaliq la bokk yahud yi ñu daan wax Bani Mustaliq ñoom waxoon nañ seen histoire ci ginnaaw dañoo dajale woon bëgg xeex si yonent bi sama seen kilifa la ñuy wax Al-Haaris ibnu Abi Dayra moo ko jiite bi yonent bi déggee gëstu ba xam ne ñu ngay waaj ñu bëgg ñu forcé ak moom mu njëkkante ak ñoom njëkk leen dal ci seen kaw ba mu dalee ci seen kaw ndàq leen jàpp ñenn ñi rey leen ngoo si jàpp ne ci lu bari ci ay góor ak i jigéen ak i xale jëlee fa alal ci bari bari bu jigéen ñi ñu gàkkoon nag Juwayriya mu doon kilifa Bani Mustaliq bu Juwayriya doomam la ñu jàppale ko ñu ko jàppalee bay séddale mu tàbbi ci cërub kenn ci jigéen mu jotu mu bëgg a jotoo kooku ne ko léegi naa la jox nangam te gore bi kooku d'accord rek moom ci loolu mu ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yaa rasulallah man maay Juwayriya bintul Haaris ibnu Abi Dayra sayyidu qawmi ni ko li ma dal ci balaa ëmp la ñu yàlla natt sama dama dugg ci ak njaam léegi nag damaa dugg ci cërub Saabit ibnu Qays moo ma yërif damaa jotoo ak moom rek ma bëgg nga dimbale ma ci jotoo gi may jotoo ak foofu xikma bi yonent bi feeñ na fi ci Bani Mustaliq ndax comme ay dëkk ngoone jógoon nañ ngir fees ak ñoom normal yi mu daj seen kaw ba gañe leen ba jàpp leen ay daan waaye tegal na ci xikma ndax dañoo bokk ci arab yi gënoon tedd ay askan ñoom Bani Mustaliq xam nga ñun jàpp seen i góor ñëpp ak seen i jigéen mbooloo mu toll noonu nga jàpp leen def leen ay jaan dana doon diis ci bakkan yi surtout bakkan yi nga xam ne ay bañkat lañ te loolu mën naa indi problème socialiste lu garaaw la ci biir société bi ñu dara doon ab yëg-yëg bi ñu yëg moo xam ne loolu mën na ko andi foofu la xikma bu yonent bi fay ci nu mu ci doxee parce que nu mu ci doxee mooy dafa wax Juwayriya ni ko ndax bëggoo lu gën loolu lu gën ma dina dimbale ngay dem di ji mun ko la loon doon yonent yàlla mun ko mën naa laa fayal si bopp te denc lu tax léegi nga xewal loolu daal loolu ko d'accord naa ci baax a baax bu yonent bi fayee bu ko fayalee bor bi daal di koy denc bi xibaar bi tasaaroo ci biir jullit yi ñu ne yonent bi denc na Juwayriya bintul Haaris jullit yi seen xel moo leen jox ni gore yonent bi duñu def ay daal kenn ku ne daal di libéré ñu ngi ci am nga xam ne kon xikma la doxee foofu moom yonent bi nekkul sax di woote di wax danga baax waaye nag ginnaaw denc na Juwayriya rek ñu ne ñii kat gore yonent bi lañ te gore yonent bi ñu leen jaamal ba booloo lañ ci daal di gore ñun bépp lañ leen gore daal moo tax soxna Aysa di wax ni musuma gis jigéen di ëpp barke jigéen ji muy Juwayriya ndax bi ko yonent bi dencee bi tax na ñu
goreel ci mboolem benn mustalax mu wér ñëpp lañ leen goreel ci sababu lañ leen wér te léegi ñu benn jigéen ñu topp baati waa kenn daal mosuma woo loolu mosoon naa ay seeral joxe réew mi yow ñeenteel mooy Safiya bintu Hayy ibnu Akhtab ba tey moom itam bàyyam moo doon kilifa Bani Nadir ci Bani Israël la bokk dañoo rey jëkkëram ci xare Xaybar dañ ko reyee yonte bu woo ko moom Safiya moom li mu ko andi ko nag nekkoon ci sa diine moom du ma la ci forcé waaye nag bu fekkee ne tànn nga yàlla ko yonentam ma féetale la sama bopp mu ne ko tànn naa yàlla ak yonentam ba mu waxee loolu yonent bi daal di koy goreel daal di koy denc ba tey loolu teraanga ji ko yàlla teral moom de teraanga ji ko yonent bi jubloo teral la ci denc mu denc ngir ngëm ka jëkkat mooy Sayyida Maymuna bintul Xaaris al-Hilaliya moom mooy ci yonent bi mu ko denc léegi yonent bi ginnaaw fukk ñooñu juróom Xadija nga fa faatu juróom-ñeent la fi bàyyi xëy na fukk ak benn laa wax jël xëy na dama cee boole Maria moom ab jabeer la bu mu yonent sans yoro li ma jox doon yi di wax Ibrahima moom dafa teel a faatu ci am nga la faatu am na tamit juróom di wax rek xaaral dem Zayd ak Fatou yooyu ci benn forage la bokk ñooñu ci ay jabeeram la ñu yonent nag doom yëpp Xadija moo leen jur ba mu des Ibrahima doom yi mooy Qaasim ak Tayyib ak Taahir yaakaar naa loolu la Tayyib moom moom la ñu wooye mu tuddoon na Abdullah ñu di ko wooye Tayyib ñett ñi góor ñu ñëw ak Ibrahima ñeenteel léegi Zeynab ak Ruqayya ak Umu Kalsum ñu jigéen ñun ñëpp nag bu doon góor ñi moom ñun ñëpp ci seen mën lañ faatu jigéen ñi ñoom ñëpp dem nañ ba màgg ba dencees leen kon loolu ab dars la ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye rek ñu jublu ci jànge rek ñu cër bu am ci diine bi jigéen am ko ci ndax addina léegi ñaari siddiqatu muy Asiya ak sayyidatu Maryam siddiqa yi wax naa ni bu martaba ñu bu wa jàllee moo ci topp ndax yàlla nee na ulaa'ika llaziina an'ama Allaahu alayhim mina nabiyyiina wa siddiqiina kon jigéen cër bu yonent bu jàll yonent mooy dugg nekk bu jàllee rek cër ba ca sësaat jigéen mën na ko doon comme ni ko maa doon ni Abubakar doon siddiq noonu la Maryam doon siddiqa léegi mu doon loolu lañ cee jubloo xam ne rek ni cër bu góor am ci diine jigéen mën na ko ca am li nga xam ne li ñu dund si jamono léegi bi mooy cër bu fi góor am ci wàllu adduna musul jigéen am ndax bu fekkee adduna bi am na fi ay buur yu jigéen muy buuru Angleterre am na fi ay président yu jigéen am na ay premier ministre yu góor am yu jigéen nga xam ne cër bu ñu fi gis ci jamono léegi jii góor am ko rek gis nañ jigéen am ko kon léegi loolu war naa mën a pousse jigéen ci mu góorgóorlu ci côté yëpp te ni ma tuddee soxna Yonent bi sansom wax ne war nañoo mën a doon ay royteef ci jigéen ba jigéen xam ne lu war na ko mën a doon am nañu ko dund am nañu ko dund am na ku ñuy wax Rabia al-Adawiya ku yéemu la woon ci ak tasawuf daanaka ñaari at la soobu àgg ak bu góor bu fële ne dafay bàyyi ko rek ziyaare si léegi ci saxaaba yi yëpp am na ci jigéen ñoom xaj na lépp lu mën a leer ci jotaay bi waaye am na ci ñu xamante ne ay misaal yu yéeme lañ ndax am na ci jenn jigéen boo xam ne doomam dafa wéradi bu mu wéradee ba nappalu ci ay loxo borom këram génnoon bu borom kër bi ñëwee mu andil ko reer mu reer mu daal di dem waaj na mu daan waajee ba mu jekk ñëw jóge borom këram ba mu jaxasoo ak moom gannaaw bi ñu xam mu ne ko mu xamal ko ni ko xale bi kat daa noppalu mu ko mënu ko wax moom dama doon bañ nga am benn jafe-jafe mbaa nga waroon a reer te réew mbaa nga waroon a def dem waaye ba mu xëyoo ko yonent bi nekk yàlla kon bent bi ni leen baarakallahu fii laylatikum yàlla leen yàlla barkeelal seen guddi ba ginnaaw bi lañ ca ak doom juddoo yoo xam ne ñëpp ay borom barke loolu am nañ ci ay tegtal yu bare bare yoo xam ne tam ñu mel noonu lañ saxaaba yi ay melo yu demee noonu kon loolu
ñu déggee ci rek taxawaay bi jigéen war a taxaw ci wàll yëpp bu dee ci seere yi nga xam ne nag ñu bokkul ci diine ji dañ ko seere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa ci andi benn seere bu benn philosophe bi ñu wax Waldemarant seere kooku dafa xam ne buñ xool bu fekkee réewum nit ki daal bu fekkee réewum nit ki ñu ngi koy xool ci jeexeet jun jeexeetal ci àdduna Muhammad kooku dana rëy ci niti histoire musaam ndax mustawa bi nga xam ne maanaam niveau bi nga xamante ne ci la arab yi tolloon ci ak arrière ak fi mu leen puus yóbbu muy ci wàllu ruux wàllu jikko wàllu ak nite fa mu leen ci yóbbu wax nañu buñ doon dox junni at maanaam buñ doon dox dañuy ko dox junni at yóbbu leen fi ci biir ñaar fukki at tamit mu ne bu fekkee ne dañuy xool nit ki réew gum rëy joxe jum def ci àdduna bi rek kon yonent bi kenn féetu kaw ci wàllu kaw am na fi wax Lamartine benn adib bu dëkk France Lamartine wax na ni bu fekkee ne xedef bu rëy ak simple ak yoon wi nga jaar pour am ak résultat yu rëy ak résultat yu mag bu fekkee loolu mooy ñetti xiyaas yi ñuy xiyaase pour xool matu bu daal kon Muhammad kenn du ko mën a comparé kenn ci kaw foofu ndax xedef bu rëy yoon wi mu jaar pour taxaw ko simple na te résultat yu rëy bu fekkee ñetti yooyu mooy yi ñuy jaar pour xoolee ci nitu nit rek kon ku gën a rëy Muhammad ba may wax ni amul ci kaw suuf daal ndax ñu fi gisoon ñu gën a rëy ci ñu fi jaar ci biir histoire yi mooy ñoo xam ne bu ñu génnee ay gànnaay xeex ba lu waay yi fi fekkoon ñu changé bu ñu ko changé taxawal ci lu mel ni as ngóor soosu mën naa am ba lañ fi jóge ñoom ci seen jëm bopp ngóor ga tasaaroowaat yonente bi lañ gis mu ñëw soppi ay nit ay millions mujj yi bokkul ci kaw suuf bokkuñu aw xeet bokkuñu làkk wu ñuy làkk bokkuñu woon ay yëg-yëg ak i jubluwaay mu soppi ñëpp takk leen ci genn boobu ñu jaar ci wenn yoon mu teg ko ci kaw benn téere boo xam ne téere boobu araf wu ci ne ab luwaa loolu Lamartine moo ko wax araf wu ci ne luwaa wax ni fi jaamu xiram toll woon ci xooli arab yi mu dëj ak ñu mu ko dundee ci seen xol ba mu set bu faylu sax di mu xaabir bi di ab yonent di mu charia di ki nga xam ne bu xeex jotee mooy suñu ko jiitu bu génn xalaat yi maanaam mu ni buñ xoolee ci xiyaasukaay yi ñu xiyaas yëpp daal yi ñuy xiyaasee nit ku rëy képp daal Muhammad kenn du mën a indi ko koy comparé ci kaw suuf loolu ab yéefar bi ñuy wax Lamartine moo ko seere ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu mooy li ñu doon ñambaas ci mujjug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir àggale ko histoire bi la ca des nag xam naa comme xilaafa gi ak benn saaba yi xam naa juróom-benn fukki saaba yi ñu cokkat wax seen jikko te kan ku ci ne dafay représenté junni nit ak nangami junni nit yi nga xamante ne ñoo toppoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lépp sax kenn du ko mën a nekk waaye dinañ ci am ñu jokkati loo xamante ni lañ ci jublu lépp rek mooy am jàng ndax adduna histoire dafa doon loo xam ne dafa mënta ñàkk ci dundu doomu aadama ndax alquran sax daf ñoo junj nii daf ñoo digal ñun na ngeen di dox ci kaw suuf di xool bu jóg ñu jaaroon barab sangam fay mu dem fa siiroo fil ardi fanzuru bu njëkk mooy del dox ci kaw suuf di xool yoon sangam yi ka ci jaaroon jàll boo ci jaaree da nga jàll yoon sangam yi ñu ci jaaroon dañoo kalawu ci diggante boo ci jaaree da nga kalawu kon histoire dañ koy jàng ngir loolu ak boo demee ak sax ngay dox nag saa boo demee ba gàgg gestu sa ginnaaw xool mën a gàggante ko ci la nga weesoon ci ginnaaw bu dee nag jëm yonent bi ak saxaaba yi mu àndaloon nga xam ne boo leen yar ñu doxee ko ñooñu moom bu ne jamono bu ne rek dafa war a teewal bu leen war a teewal ci kanam ngir mu doon waxuma la sax mu doon am jàng ñi waaye daf ko war di dund dañu war a andi ci kanam di ko dund loolu mooy tax lii ab jullit bëgg a taxawal mu mën ko taxawal ak jamono bi mën a dal ndax bu ñu xoolee ci jamono bi ñu toll jullit yi mat milliard bi tegal léegi yéefar yi ba ca fépp lu doon ay nit ñi jaxase ñu bokk ñi ay daan ko sell ñi gëm dara ñi gëm nañ diine chrétien ñi gëm diine yow te teewul nos bi nekkul ci waxee jullit yi jamono bu ne rek ñun dañuy nasa dañu puus dañu jàllale bu ñu leen fi ñu war a jaar
loolu war nañoo xoolaat suñu bopp li ñuy xoolaat suñu bopp mooy dafa mel ni organisé wu gi saxaaba yi defoon ak takkutoo bañ def ak ni ñu àndoon ak ni ñu daan xoolee alxuraan benn point bu mu wax bu ne ñu jëm ko dund mu doon jëf bu ñuy jëf loola moo ñu manqué te jamono bu ne war nañuy xool nu ñu ko mottalee suñu jën bopp naka noonu sëriñ bi bu ñu ñëwee muy sëriñ Tuubaa mi ñu ànd bu ñu ñëwee jëmmi loola da andiwaat mu ne li mu leen daan wax mooy def leen saxaaba yonente bi ñu seen baay lu ngeen def rek la ñu ko ëpp te mënoon nañ ko ba taxaw li ñu tax ba ñu dégg ci aaya bi nga xam ne dafa wax soxna yonente bi sansom ndax yonente bi ay soxnaam dëgg la si naqari yooyu ci lañ daan dund ànd ko man yonente bi sansom waaye benn bis nag xalaat nañ ci seen gun bopp ni léegi ñun daal nekk bi ñu nekk yonente bi ba noppi te daanaka koddaay lu baax ak dund bu baax amuñ ci dara loolu war nañ ko diggante ba mu ñëwee jàmbat ko yonente bi sansom yonente bi lam leen fayee mooy dina gàddaay lu mat bu nekk lu bëgg ñaar weer ba aaya alxaan wàcc bi aaya alxaan wàccee ñu yonente bi waxal sa waa kër yi ni la bu fekkee ne dama ne bëgg àddina képp dama ne bëgg dund ko àddina fu mu aswaajika in kuntunna turidna al-hayaata ad-dunya wa zinatahaa fata'aalaynaa umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamiila bu fekkee ne àdduna ak taaru àdduna képp ñu bëgg ñu leen ma fas leen bàyyi leen ngeen dugal wa in kuntunna turidna Allaaha wa rasuulahu wa daaral aaxirata fa inna Allaaha a'adda lil-muhsiniina ajran aziiman bu fekkee ne yàlla ak yonenteem ak bis ak ëllëg ngeen bëgg yàlla xaroon na leen fa lu réeree aaya ba bu mu wàccee yonent bi leen wax kenn par kenn xaalis la dëkk woon ni ko maa ngi leen di wax loo xam ne bëgguma nga gaaw ci dañ ciy tooy lu waxtaan ceeg sa xel dem ci suñu waajur ñu waxtaan lii la ma yàlla wax ñu ko xaar lii laay waxtaanee sama ñaar waajur man nga xam ne yàlla ak yonent bi lay tànn ñu woo keneen wax ko kooku tontu la xaalis tontoon noonu la leen tànn kanam bañ jax ñu ñëpp léegi kon ñu dégg ci ni kon yoonu yàlla doonul nax ñu loo xamante ni léegi day mel ni ak lem booy wan mbaa mu doon doom tàttal dégg lu naqari kat la war a doon wax nañ ni luy nekk ni sëñ Blaat waxoon na ko waa këram ni leen dépense bi ñu leen di waxati na ngeen xam ne yëfalu ma damay dundal donc waa kër Sëñ Tuubaa ñëpp ci loolu la ñuy dund mooy ni dañuy dundal waaye yëfal parce que adduna tax leen yonente bi ñu taxawal liñ taxawal ku xamoon ñu ci sampale woon ci abdi nga xam dañ ko àndalal ay dat lay doon liñ daxase yiñ fa ay xajul ni tàngam doo ko ci biir mu doon pajaas boo ni benn bis soxna si mën na mbaaj mi ñaari yoon ngeen daal ñu dafa xaw a wow ba ëpp waaye yonte bi ñëwee dañ nañ ko delloo na mera ñu dëkkoon ci ñu bal ñu tabaxi bal lañu tabaxaloon léegi loolu yaa nga xamante ne moo daan ut léegi aw dafa ji lam maa dund ak sampale boobu naan moom soxna Aysa wax na ni waa kër yonte bi mosuñu regg lu mat ñaari fan ñu regg ko ci mburu muñ defare dal nee na Moussa moom bu ci dund taxassuf ci lañ daan dund léegi nag jullit bu ne ko war a delloo si loolu xam ne adduna daa war a métti war sa neex ba ay sofi di fanaane jullit di seen bakkan ci fanaane jullit di yendoo woor loolu lépp lañ ciy jublu mooy pour wane bi adduna neexut maanaam saa boo jógee aw neex it bëgg cee dox rek léegi yaa ngi dox ci erreur ndax loolu du wér suñu Basiir wax na ne sëñ bi ci ak mujj am na benn murid boo xam ne daan defal junjaat di ko andi bu ñu ko andee ñaari fan ñetti fan ba ñu ko andee sëñ bi ne nañ ko delloo ngir damay bañ sama bakkan laay dañ ñu tànn ko te adduna daa wóor ñun sa boobaa bu ñuy wax loolu léegi bu bëggoon ay bañ koy junjaat dana ko mën a am waaye jamono bu ñu bëcc ak bu jëm ñu ngi bàyyi xel lu war a jig àdduna ba tax na du ko nax ni ci kenn loolu nag bu bëgg a dellu ci ak jël wala murid bu bëgg a dellu ci cosaan la nga xamante ne moom la suñu ko andiwoon fokk muy bàyyi xel yooyu di ko xam di ci jiwul kem kàttan kon léegi loolu ab taxawukaay la ñu taxaw ko ba beneen gëstu yuñ ci gëstu ci wàllug saxaaba yi ak dégg li nga xamante ni maanaam Serigne Touba dégg na ko yàgg chanson ba mel ni ku ko daan tuñ lépp boo soobee yàlla dinañ ci def ay waxtaan di nuyu bokk yëpp nañ leen sant leen gërëm ñaan yàlla mu defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñu salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh